gars yi li ma indi tey rëyati na tey jii li ma indeeti rëyati na lool waaw dañ ñëpp wax ci commentaire yi mooy payoor gi jërëjëfe Seydina Alxasan Salam bu Njaay tey tur yàlla li ma indi mooy yaa majjiidu tey dama leen ko bëgg a leeral ndax njëkkoon naa ko def vidéo daaw am ñeneen ñu ko interprété neneen waaye tey dama leen wax sew yaa majjiidu lépp a ngi ci tur yàlla yi adduna bi ci nga xam ne dañoo dimbali sëriñ bi ci boppam moo wax Baye Ndongo Thiam ni ko yaa majjiidu boo ko waxee 112 fois balaa ngaa wax exemple su mel ni ko lii boo ko waxee yow booy wax yow doo wax dan lay waxal képp ka nga xam ne si yaa ngi bëgg jël parole ak foo mën a dem nekkal devant tous les présidents du monde nga yooyu ñu invité pour nga wax nga xam amaa par exemple ngaa wax wala ngay tiiti pression wala ngay xam li wax na baax defal 112 yaa majjiidu nga xool yow booy wax doo wax dan lay waxal billaahi lasi man mii macha allah heure bi may waxtaan si Salam bu Njaay man na ma cee wax 2 heures ba 3 heures de temps te doo doon ma gis ma sigg ci feuille di xool day mel ni mbir naan la ku ne naan la wax ma te li ngay wax amul kenn koy dindi lépp dem ci cohérence day tegu ci cohérence yaa majjiidu képp mooy secret bi kenn suñu Salam bu Njaay mu ni Baye Ndongo Thiam tari faatiha ba mu jeex mu ni ko da ngay tari faatiha ba mu jeex nga wax yaa majjiidu ñaari yoon daal def basmala mooy bismillahi rahmaani rahim defaat yaa majjiidu 10 fois daal defaat bismillahi rahmaani rahim defaat yaa majjiidu téeméeri yoon mooy 100 fois mu taxawee 112 yaa majjiidu boo noppee nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala sallallahu ala muhammad lii sëriñ bi nga ne Baye Ndongo Thiam boo ko waxee yow booy wax doo wax dan lay waxal te man moom adduna bi li ma ci woo ci ay témoignage li ma wax ni di yaa majjiidu bi am na ndaw soo xam ne nee na moom bi muy def examen nee na dama ko ëpp bit bi yàlla seer nañu sa waakar moom bi fi bari nii bi may bind sama dama mujj sax yéemu waaw kooku mooy si Salam bu Njaay dañoo dimbali di wax ni suba le 3 waa Canada li gën a tax ma def vidéo bi ci gën bokk mooy soxna aji Jaañ ak suñu maam Mor jëwriñ jë ñoo yor daal Canada ba suñu soxna aji dem woo na ma ni ma sëñ naa jibi suba ñëw assemblée dañoo bëgg def ñu vidéo nga jàjjañu waa Canada ñu góorgóorlu gars yi nekk Canada sëñ Salam na fa daayira waa France gi ki ngi seen bés bi bu leen yéen bu leen des gannaaw fii ni Union européenne bi ku nekk ak may woo naa ma dañoo bëgg a créer ab daayira képp ku bëgg a créer ab daayira dafa nga nekk xam ne ay am na sa bay sëriñ bi woowal sëñ Adama Salam si na Adama boo ko woowee moom incha allah rabbi dina leen créer ab groupe dafa leen ci ndigal ak sëñ Saliou Salam kon nag mbir yaa ngi noonu waa Canada suba le 3 am ngeen assemblée générale fële ca Montréal kër soxna aji Jaañ soxna aji kat jigéen la waaye jàmbaar la man xam naa li may wax jigéen la waaye kenn ko ci yoon yi day jàmbaar lool comme que jigéen nag mooy dem bay jàjj góor ñi am leen ba ne am ngeen jot waaye góorgóorlu yi it ngeen fexee seen daara boobu ngeen fexee góorgóorlu fexe koo taxawal fexee bokk ci bési mag yi ndax yow na xeyaamee ngeen bokk ci ñuy tiitoo ñu ngi suñu Adama Salam ak suñu Salam xalifa bi yàlla yaa ngi way sa liggéey bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu